salaamaaleykum soppe yi xarit yi nga xamante ñu ngi ñuy déglu fépp ci biir dëkk bi ak feneen suñu mbégte rëy na lool ba tax ñu ngi leen di gërëm ci déglu bi te di sant yàlla bu wér ci may gi ñu may ngir ñu mën a wax ci kàddoom ak yëgle xibaar bu neex bi xibaaru jàmm bi xibaaru mbégte bi xibaar bi nga xamante ni mooy indi naataange xibaar gi indi dund gi ak xibaar bi nga xamante ni moo mën a tax ba nga wàññeeku ci yàlla mbokk bi kon suñu mbégte foo ko natt rek weesu na ko ak suñuy ñaan ci yàlla mooy ngeen mën a mucc te xam lépp li nga xamante ni moom mooy coobareem te di lu baax mat sëkk te yàlla bëgg ñëpp xam ko ngir wàññeeku ci moom ndaxte yàlla daf ñoo bëgg lool bëggul benn doomu aadama sànku kon yow mi may déglu yàlla bëggul nga sànku waaye lim bëgg mooy nga mucc léegi sax ci waxtu bii ngir nga wàññeeku ci moom leen rek ngay def mooy ràññee say bàkkaar ràññee ne mënoo jub ci say bàkkaar mënoo jub ci sa doole bopp ci sa kàttanu bopp maanaam nangu say bàkkaar fa sa kanamam tuub te nangu xibaar bu baax bi nga xamante ni moom la Yeesu Kirist indi te gëm ko sa xol di nga mucc mbokk may déglu tey danañu wax ci Yuda kenn ku bokkoon ci taalibe ki nga xamante ni moom moo war Yeesu déglul bu baax ci injil bi téere bu njëkk saar ñaar fukk ak juróom benn aaya fukk ak ñeent ba fukk ak juróom benn mu ne ca waxtu woowa kenn ci fukki taalibe ya ak ñaar ku tudd Yuda Iskariyo dem ca saraxalekat yu mag ya ne leen lan ngeen ma mën a jox ngir ma jébbaleen Yeesu noonu saraxalekat ya daldi ko wàññal fanweeri poseti estater lii dalee ci saasa nag Yuda di fexe jamono ju mu leen mën a jébbale Yeesu mbokk yi li moo xewoon ci nettali bi Yuda kenn la woon Yuda Iskariyo amoon na ñaari Yuda waaye Yuda mi nga xamante moom la ñuy dàkkantele Iskariyo mi nga xamante ci fukki taalibe yi ñaar yi Yeesu tànnoon ci la bokk Yuda nekkoon na koo xamante daan na ànd ak Yeesu Yuda nekkoon na ko doon topp Yeesu te it gis na lépp lu Yeesu doon def te daan ko jëfe ak lépp li nga xamante ni moo doon xew ci Yeesu kon Yuda ci dëgg-dëgg xamoon na gis na ne Yeesu moom mooy almasi bi waaye Yuda àndoon na ak Yeesu waaye taxutoon xolam soppeeku Yuda àndoon na ak Yeesu waaye taxutoon dundam soppeeku Yuda àndoon na ak Yeesu waaye li Yeesu doon wax wala mu ko doon jëf soxalu ko Yuda li ko soxaloon mooy xaalis dafa nekkoon ku bëgg xaalis te mbir mi ne dafa daan sàcc sax ci xaalis boobu noonu kon li ñu mën a gis fii mooy seytaane ni mu fexee ba jaarale maanaam lii nga xamante ni mooy wor bi ñu waroon a wor Yeesu mu jaarale ko ci Yuda ndax xaalis lu ko waral ndaxte Yuda jafe-jafe moo nekkoon xaalis ndaxte Yuda ku bëggoon xaalis la ndaxte Yuda seytaane xamoon na bu baax ne bu ko jaaree ci xaalis dina ko am kon looloo tax Yuda Iskariyo dem ca saraxalekat ya ne leen lan ngeen ma mën a jox ngir ma jébbaleen Yeesu loolu la leen laaj lan ngeen ma mën a jox ngir ma jébbaleen Yeesu lan ngeen ma mën a jox ngir ma ànd ak yéen ba ci Yeesu ngir war leen kan mooy Yeesu maanaam màndarga yi wane ne moom la jàpp leen ko noonu saraxalekat yi daal di ko wañal fanweeri poseti estater ci xaalisu yawudi li dale ca saasa nag Yuda ji fexe jamono ju mu leen mën a jébbalee Yeesu gis ngeen Yuda gannaaw bi ñu ko war nañlee fanweeri poset yi noonu Yuda mi ngi doon seet jamono ju mu jekkee ngir mu mën leen a jébbal Yeesu fii nii saraxalekat yi ñu ngi woon ci tànki lal pexe ngir jàpp Yeesu reylu ko ca bant ba waaye ñoom seen bopp ñemuñ ko ñoom ci seen bopp bëggoon nañ kenn koo xamante ni moo leen di jiite moo leen di jébbal Yeesu wala moom ci boppam mooy def màndarga yuy wane ne bu ñu accès ci Yeesu moom la jàpp leen ko kon Yuda bokkoon na ci fukki taalibe ak ñaar waaye mooy kii woru Yeesu mbokk yi muy mbir bu doy waar mbir bu naqari gis nañ Yuda fi mu mujjee gannaaw bi mu waroo Yeesu xaalis boobu Yuda daf ko mujj rëccu dafa mujj nangu ne maanaam war na nit koo xam defu dara te tooñut noonu mu dem delloo saraxalekat yi xaalis bi sànni leen ko ci kër yàlla ga ñu ne xaalis bi jaaduwul ñu denc ko ci fi nga xamante ni mooy béréb bi ñu denc kër yàlla gi waaye ñu jënd ca toolu deret kon tool boobu siiw na ci bànn Israël la kon Yuda moom moo mujj war Yeesu Yuda moo mujj ki nga xamante ni moo joxe Yeesu ak fanweeri poseti xaalis yi ñu ko jox kon Yuda mucc gi soxalu ko fu bon la mujjee
waaye Yuda xaalis boobu nga xamante moo ko jidloon moo waroon Yuda mujjee fu bon. kon tey ji yow may déglu maanaam yaa ngi topp Yeesu wala maanaam bëgg nga mucc waaye am na li nga xamante moo lay gàllankoor war nga cee bàyyi xel ndaxte suñu noon mën naa jaare foofu profité foofu ngir nax la wala njooy la ci mucc gi nga xamante ni moom la yàlla waajal. kon Yuda dafa mujj wor ki Yeesu waaye xamoon nañ bu baax ak mbir mi ne loolu la yàlla ci boppam waajaloon te it wax nañ ko ci téere yonent yi ne fanweeri poseti xaalis maanaam dañ koy jëbale. kon Yuda dafa sàggan ba ki nga xamante ni moom mooy seytaane jaari ci moom waaye lu dafay loo xamante ni pexe la bu yàlla tëraloon ak loolu waroon naa am. waaye Yeesu newoon na tamit toroxte ñeel na nit nga xamante daf may wor ñu takk baatam ci buuf sànni ko ci géej moo gën fuuf ci moom mu juddu. kon Yuda fi mu mujjee mooy fu bon la te sànku la te safara ak àtte yàlla ba faw ndaxte gëmutoon ki nga xamante moom mooy Yeesu nanguwutoon li mu doon wax waaye dafa nekkoon rek ci mboolo mi waaye inte moo ko ci bàyyi woon ak soxlaam ak xaalis. kon yow may déglu ndax da nga gëm musalkat bi wala da nga ko toppee rek ni ki dara wala sa intérêt wala am na leen loo xam ne moo la gënal foofu ka topp Yeesu wala bàyyi lépp wala bàyyi ko sa dund. kon xalaatal bu baax ngir nga bañ a ñàkk mucc gi ak sàggane li nga xam te moom la yàlla may. jërëjëf ci déglu bi maa ngi leen jox dig daje ba beneen yoon bii di ñëw ñaan yàlla barke leen jërë ngeen jëf.